soxna Aysatu Gawane Mbàkke ku wax xasida ku wax xasida wax soxna Aysatu Gawane Mbàkke nga xam ne dafa am nu meloon xasida yi lool cër bi yaatu lool bu ko Sëñ Tuubaa dénkoon ci xasida yi nga xam ne keroog bi ko Sëñ Tuubaa jox xasida yi nee nañ sëñ bi da ko jox xasida yi ne ko Aysatu mu ne ko Mbàkke mu ne ko dama bëgg ngeen jàng xasida yi di si ñaan seen maam soxna jaara mu ne ko Aysatu mu ne ko Mbàkke mu ne ko li tax ma leen sant ngeen jàng xasida yi dama xam ne maa talatul leen lu du rasulillahi te bëgg ma fee seen maam soxna jaara nekk di wax naan sama maam Faati Mbàkke desoon ginnaaw ndax soxna jaara amoon na ak leer gu jox sama maam Faati Mbàkke loolu dinañ ci indi ay leeral ci vidéo yi ñu bëgg a def ci kanam keroog bi nga Sëñ Tuubaa joxe xasida yi dane ko ngoon ak alxames gu jot ne kenn ku nekk si yéen na jàng juróom-ñaari mawaahibu altine gu jot kenn ku nekk si yéen na jàng juróom-ñetti sindiidi mi maanaam 8 nga xam ne kon wax nañ ni sax bari na xasida yoo xam ne si li jot Sëñ Tuubaa daa ko jox Sëñ Masàmba ngir mu maas ko daan woo soxna Aysatu Gawane Mbàkke ba mu ñëw mu won ko ba mu tari ko ba mokkal ñu doog ko yot Sëñ Masàmba ngir mu doog koo maas daan na jàng xasida mokkal ko te duñ ko maasagum moom loolu ay mbiram la mu nekkoon nit ku amul cër ci boroomam nit ku bëri woon sañ-sañ nit ko moom bëri yërmaani te baatinam bi nëbbu ko kenn amoon ak bëgg-bëgg ci jaam ñi ci ngi seenu mucc moom soxna Aysatu Gawane Mbàkke nga xam ne café Touba nii daan faj doon dënd góor yàlla yi ndax Sëñ Tuubaa ko joxoon ko juróom-ñaari kilo café ak xasida si ndiir yi café gi ma bëgg nga ci faj dënd góor yàlla yi fan ni ma ko daan defee moo tax soxna Aysatu Gawane Mbàkke ku masaan jox café ngay gànt naan yàlla na yàlla musal ci yow jikkoy màkkaarim axlaaq ji ñëw ci moom nag foo ko waaye natt weesu na ko nga xam ne ak rafetal gi mu daan wax diggante ma njaboot Sëñ Tuubaa gi ko ci neex njaboot Sëñ Tuubaa kenn ku nekk si ñoom sa bët Sëriñ Tuubaa nga ko tegoon moo tax ñëpp ñoo jëloon seen bët teg ko ci soxna Aysatu Gawane Mbàkke ndax soxna Aysatu Gawane Mbàkke dafa copier Sëriñ Tuubaa ci lépp ci bayti nag ci zaahir rek yëpp amoon ak bëgg na ci Sëriñ Tuubaa bëggoon foo ko waaye natt weesu na ko moom soxna Aysatu Gawane Mbàkke nga xam ne si am na bis mu génnee ci barabu sëriñ bi wax sa ko bi yëpp ma ko Sëñ Abdu Xaadir mu yëpp ko Sëñ Abdu Xaadir mu dugg ko Sëñ Abdu Xaadir si atti bi Sëñ Abdu Xaadir xam naa nag mu jàpp ak ngan la bëggoon def yi berne mu ne ko déet sa baay de moom yónni ci yow te booba Sëñ Tuubaa làqu na seeni bët ndax barabu Sëñ Tuubaa di jógoon dem kon loolu day firndeel ni Sëñ Tuubaa nekkul ko fi jógee li Sëñ Tuubaa waxoon ci xaatimatu munaajaati moom soxna Aysatu Gawane daa ñëw firndeel loolu mu ne ko sa baay moom yónni ci yow ndax sëriñ bi nee na sant na la gërëm na la ndax mboolem bëgg nu yaa ngi ci Sëñ Abdu Xaadir daan ne alhamdulilahi rabbil alamin daal di jug nag jour boobu ndax Sëñ Abdu Xaadir dafa daanoon jël moom nekkoon ci kër ga moom mu ne bu mu gis ne jàpp ni soxna Aysatu Gawane Mbàkke bëgg na ko rek daanaa jot leen ko moom Sëñ Abdu Xaadir ba Sëñ Abdu Xaadir ba Sëñ soxna Aysatu Gawane naan ka Abdu Xaadir dafa mel ni daa daan jëlu Bàmba kon xam ne kon jikkoy màkk am laaj newoon ci moom ba ci njaboot Sëñ Tuubaa ku ci nekk tuddee nga ko leer ba ci Cheikh Mamadou Fadal Sëñ Abdu Xaadir suñu soxna yi ku ci nekk ci ñoom tuddee nga ak leer soxna Aysatu Gawane Mbàkke bintu Xaadimu Rasuul nekkoon jàmbaar lool nekkoon nit ku tabe nit ku am yitte ci joxe ñam ndax daan gis weer koor su jant masaan so daan jël ay bernde di ko jox jaam ñi ba ni xëdd di jotee fonkoon bernde lool moom soxna Aysatu Gawane Mbàkke bintu Xaadimu Rasuul